ci yor yor don ko leerlu ba sank dal lañ ci am ay firnde yo xamanteni ni dotul deñ muy ni kon wacc na liggey ci fi mu don fajo ci bitim rew inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kon nak xamna ci kanam touti comme dañ koy dogo yek ni waaw li ci war ci liggey inshallah dinañu ko tambali ci walu cede yi xamna dinañu la bayyi nga demat fi ak ci kanam inshallah ñu delu ci wat legi rek mu ne kon xibar bi nous avons appris tout à l'heure donc la disparition le décès de Cheikh Betio Thioune. Il était condamné hier donc à 10 ans de travaux forcés. Il vient de rendre l'âme ce mardi. Nous y reviendrons dans un instant inshallah. Jerejef.